بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي ارشدا وكفري الجمعه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله. ñu ngi siyaare bokku tëddi ci yow yëpp ci wala ak bu baax la di tàmbali nuyu ak ziyaara bi ci borom jataay bi borom dëkk bi kilifa murid ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg loolu tëdd ba li ñu liggéeyee ak li ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu ànd ak sa bopp la fekk mu tànn ko moom. amiin. di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Sëriñ Tuubaa mi di ñaan yàlla fayal na ko yàlla taas na ci ay barkeem. amiin. di sant Cheikh Mouhamadou Fadel mi ma boole Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla taas na ci ay barkeem te yàlla fayal na ko. di li ma ko waxee sànq ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides mu yàgg ci loolu tëwér boobu li muy liggéeyee ak li ma bëgg liggéeyal sëriñ bi lépp naa doon sago noonu lañ ko ñaanal jamono Sëriñ Tuubaa yëpp du ma guddal ci nuyoo beeg siyaare damay daal dugg ci li tax ñu teew fi ndax waxtu waa ni dem sëriñ Fallou junj na tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a gaar insha allah bokk yi dañoo sàkk ci noonu ñu waxtaan ci al-muridiyya haqiqatuha wa mabadi'uha dëgg-dëgg murid mooy lan ak lan ci muy cëslaay ni ko sëriñ Fallou junjee rek dinañ ko lay taayal muqaddima mooy introduction tàmbalee ko suñ ko noppee jéem a xam li ak muridiyya mooy lan suñ ci jógee àgg ci cëslaayu muridiyya mooy lan murid bi li dugg ci murid bi ak li ci dugg buñ génnee li ci bokk bu tuddee li ci bokk rek li ci bokk li daal di leer dëgg-dëgg murid saadix mooy lan ni ko suñ bi jàngalee ak murid saadix ni ñu koy waxee ak ñu ko bëgg ci jamono ji di ko woote ñu ne murid saadix lañ ndax moom lañ wala duñ ko dañuy xool ni ko borom murid bi xamlee moom rek ku ca nekk bu loolu la ci yow da nga xam boo xam murid saadix nga wala doo murid saadix ak ni ñu ko waxee tarbiya boo xam nga yare dafa laaj taxoo ak yare ak la ban jox ko waaye lañ moom murid su dee dañu daal tëj li ëpp ci li ñuy wax lépp nag dañ koy jëlee ci waxi sëñ bi rek ndax wala dañuy wax ne ko am ko du lakk kon gannaaw ngay raxaatu dem fee ka dem faa te kii moom lépp wax na ko li sëriñ Mountakha di wax rek fàggu na lépp nañ tàmbalee ci moom di yem ci moom rek te jamono ji dafa àgg ci léegi boo nga xam ne koo tudd rek mu saaga la loolu eddi la am bàcc ndaw sax soxna na bàcc ndaw mu ne tudd ma bàcc ndaw allah ji Cheikh Mouhamadou mu sàmmal daw la da nga ma xañane sa xalaaj bi moo tax te fekk bàcc ndaw rek la tudd kon ñuy siyaare ñëpp di leen dokkee ci weeru tedd yi ñu nekk di ñaan ñu dugg ci ak bismillah rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin liñ ci yaakaar ak ko ci taxaw bu ko ci ñaan ci jàng dafa def leen xasaay lépp yàlla ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi di ko siyaare moom bii nag na ko suñu sëriñ bi siyaare woon rek ba itam ñu siiw yooyu ngeen xamoon rek moom fi accès ya sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa ya muhibban fuaadi dahra maswaahu inni ataytu li wajhi llahi zaidakum abghi bihi aylama arju wa ahwa loolu la Cheikh moom dafa boo xam sëriñam bii kon ñun tam ci loolu la ñu barke la wax ko rek barke la ko ca wax joojee yow moom sëriñ bi nga xam ne amoo dara ci loolu yow mi nga xam ne sama xol yow rek la bëgg ñëw naa ngir yàlla siyaare si la siyaare si bu lay siyaare nag ci laa bëgg li ma bëgg lépp ma am ci ak li ma yaakaar kon tàmbali bi dañuy wax dañ koy tàmbalee ay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jamono yi ñu weesu tàng na lool te ñëpp xam ngeen ko suñu kilifa yu bari bàyyi ko kon ñooñu yooyu ñu ngi tàmbali jaare leen masu leen te ñaan yàlla yërëm leen bokk na ci sëriñ Abdourahman Cheikh Ibrahim ñu tuddee ko ñu tudd sëriñ Daam bu soxna Atta dañuy sàll boobu nag dañu si dañuy soxna sëriñ Daam Atta sëriñ Daam bu soxna Atta sëriñ Moustapha bu Cheikh Salih Mbacké ci dem rek moom itam dégg ngeen ñu koy sàllaloo waaye loolu du ma ko sañ moo tax ma yalwaanoon mbokk yi dañuy bàyyi sàllaloo bi dañuy wax sëriñ Moustapha moom sëriñ Salih sëriñ Daam moom soxna Atta wala sëriñ Daam moom suñu àpp si Ibrahima Mbacké sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ibrahima maam Thierno dañuy wax ne sëriñ Bachir moom soxna Anta Niang damay wax sëriñ Bachir Anta Niang Cheikh Mouhamadou Moustapha Amdi moom sëriñ Moudou Mbenda école Cheikh de Baye Fall
suñ Sidi Jenn suñ Naar Jenn ñoom ñëpp nga xam ne bàyyi doon ci diggante bu gàtt mën nga xaw a maaleykum salaam la jël kilifa bu leen Cheikh jëm na tuuti ajale yi gën a koy barke borom Tuubaa di leen doon def ci bisu tey Cheikh Chouaib al muallim kabir kon suñu Chouaib la nekk nii tam ci ndokkeel islam yëpp ci ndokkeel murid yëpp ci ndokkeel njabootu suñu Chouaib yëpp te ñun ñëpp ci njabootu suñu Chouaib lañ bokk yàlla yokk koy leer yokk koy xéewal te yàlla tax ci barkeem Cheikh al Khadim kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdou Mountakha di ko jaale ni mu ko waxee ko ndokkeel ci weer wi di ziare mbokk yi teg yëpp nag waa jumaa ji bu ñu ko tuddee leer moom nag teg ci teg ba sëriñ Afia ak sëriñ Mahamadou Amin ak iliman yëpp Cheikh Abdou Amadou Bousso di teg nuyoo bi ak ziare bi ci loxo imaam bi sëriñ Afia Bousso di ziare suñu ustaaz Cheikh Alhaji Mbacke Jaxate ak fi mooy daara ji moom dañuy wax rek li ñuy wax day nekk ala sabili bidaatunaa ruddat ilayna al ustaaz karim bidaatukum ruddat ilaykum wax ko rek la baykat boo waxoon rek fa lil muallimi wa fihi tabjila kaadal muallimu an yakuna rasula waaw moom daanaka suñu jéegalu njëkk lañ ko doon fartaatoo wala li ñu xam ne ko si néew ñu xam ko fi kon dañ koy ziare dañ ñaan yàlla wéral ko te guddal fanam te guddal suñu fan ñëpp barke Sëriñ Tuubaa di ziare nag bokk yi teew yëpp góor ak jigéen wala nga wax ñuy déglu ak ñuy topp ci média yi ak fu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew rajo yi télévision yi yëpp rek internet bi di ziare ñëpp di leen bala ak leen bala ak tey sàkk ñoom ñaar kon li ñu sàpp ñu wax ko ci rek ci gàttal mooy murid ak murid mooy lan dëgg-dëgg ak ci lan la ci soo damay wax ne ci ñi xamoon murid bi wala yéen ngay sonn di wër di raasaate ko dañuy dem ci sos murid bi rek li ñu ci wax moo gën a wér lépp ndax moom mooy borom yi moo ko sos te li ma ciy wax li ci ëpp dama ko jëlee ci benn téere boo xam ne majmuwa bi Cheikh Abdoul Ahad moo doon nga xam ne ñàkk nañu bari ci yéen am nañ ko nga xam ne dafa bari yu ca nekk lool mu téere bu riche lool boo xam ne mën nañ koy def ay mémoire yu bari ak même ay thèse sax mën nañ ko def dafa traité yu bëree te Cheikh Abdoul Ahad moo ko bind dajale ko jox ko turandoom Cheikh Abdoul Ahad bu Cheikh Chouaib bu bind ko loolu yëpp xam ngeen ko dama ko junj dafa jàll lu bëree bëri nekk nag lettre yu bëree waaye li ñu dañ ci am bu ñu tey rek ndax Cheikh Abdoul sax leeral na ne li ñu dajale teguñu ko ci lu ñu organisé ala nasab bu dee an xawfan min ad-dayaa laa ala nasab bal kayfa ittafaaq wa ala al-istifaa ala xasabi al-wujdaan wal ifaa dañ koo dajale noonu rek waaye mën nañ cee jël lu bëree bëri téere boobu nag te alhamdu wa shukr xanaa bu ngeen di jàng yéen borom xam-xam yi académiciens yi xam nga da ngeen a tàmm bu ngeen di dellu ci téere ngeen am lu ngeen tudd pour leeral ko fi ngeen jëlee li ngeen di wax da ngeen tudd ci bind téere bi bind téere bi ñu tudd bind édition bi xam nga téere bi mën nga ko móol dem jàng móolal ko kon da ngay tudd ci téere bi bind téere bi tudd édition bi tudd place bi ñu ko édité date bi ñu ko édité date bi ñu ko móolee loolu lépp amul ci téere bi doo tudd page bi da nga tudd ko bind tudd téere bi tudd bi ñu ko édité ak nombre d'édité bi ak date bi ak place bi ak barab bi ñu ko édité waaye lépp amul ci téere bàyyi rek li ko validé ba ñun ñëpp ñu gëm ne li ñuy wax lu wér la dafa wax ne tubiat bi iznin min al xalifa al Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdoul dafa validé rek yooyu yëpp duñu ko seet moom léegi yëpp li mu wax gëm nañ ko comme ni Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa ko wax ñaari Abdoul Ahad yi rek benn bu ko joxoon mu doy sëkk Cheikh Abdoul Ahad al Kabir moo ko tudd Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Cheikh bu Cheikh Chouaib doy na sëkk mastar moom itam taarix dat bi ñu ci tudd rek mooy bi mu koy bind ba mu àggee nee na daxwata yawmal arbia ñetteelu weer bi 1394 1394 la bi ñu ko bind ci la àgg waaye téere bi amul édition amul nombre d'édition amul date d'édition amul place bi ñu ko édité amul maanaam ki ko taalif sëñ Abdoul Ahad wax ne maa ko taalif day wax ne dañaa dajale lu bari ci lettre sëñ bi kon waxi sëñ bi la waaye amul date bu ñu ko bind amul date bu ñu ko taalifee amul date bu ñu ko édité maanaam bu ñu ko móolee loolu amul ci ak place bu ñu ko móolee waaye ñëpp xam ne ni Tuubaa lañu ko móolee loolu mën nañu koy xam ci dund bu ñu dund ak moom kon ndigalul Sëñ Abdoul Ahad lañ ko móolee kon lañ ca wax lépp gëm nañu dëgg la te yi dëgg la ndax kooku du làmboontu te du defantu dama mas ci dabu daaxee ci am lu ma doon bind
tudd woon ko les mouvements soufis au Sénégal maanaam bëgguma ko traduire al xarakaati suufi sax ndax de xaraka day xaw a woyof ba ëpp maanaam yëngu-yëngu suufi yi ma tudd ko al munazamati suufi fi Sénégal am jàng bu ma ci doon def ca biir jàng ba ma gisoon ne pour ñu nekk ci mbooloo mu ñu tuddee ñiiti suufi lañ foog ñaari mbir am lu njëkk la mooy dañu nekk jullit donc mënoo nekk suufi te nekk ko jullit kooku ba daaxatan leeral nañ mënoo nekk jullit te amul sëriñ kon ñaari élément yooyu moom dama léegi ma tudd ko al unsurul mawdu'i élément objectif ndax foog nga nekk jullit moom feeñ ko xam islam ak arkaan yëpp danañ ci dellu si foog nga am sëriñ door a mën nekk ab suufi sëriñ boobu nag am na nu mu war a mel lu ngeen di seq lu ngeen doxale ak na muy defee ci loolu moo tax ma doon xamle rek te xamle boo jéem a xamle murid mooy lan maanaam gàttal ko rek pour ñu basé ci nag door a wéyal waxtaan wi dama waxoon ne dama daaxee ne murid daal mën ngaa wax ne kon mooy jullit ab murid ci sens bi ñuy waxi ab jullit bu nangu ni yàlla def sëñ Touba te jaayanteeg sëñ Touba mbaa ñu jaayanteel la ngir sëñ Touba mbaa nga jaayanteeg nit ngir sëñ Touba kon foog da ngay nekk jullit da ngay nangu ni yàlla def sëñ Touba da ngay jaayante mbaa ñu jaayanteel la jaayante googu dama ci mas am xissa bu neex lool te xéewale ci Cheikh Saliou am lu ma ko doon wax booba ci bayit sëñ fala yooyu ngeen di dégg gaatu bu nu watiye bil irada lakum li koy ahla bi xarqi aada min baadi ma sharaytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malatal kurama aw ya malatu karama laziltuma bayna al bara ya alama bi jaahi maxtumikum mufaddali xayr al awaxiri maan wal uwal ba bayti jeex salla alayhi rabbuna wa salama wa alihi wa sahbihi wa karima ba am lu ma ko ci wax ci gàttal mu ne ma yéen dañ leen a jébbaluwaale waaw foofu laa bëggoon dañu ne jébbaluwaale mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin kon nit ki mën naa jébbalu waaye mën nañu ko jébbaluwaale mooy jaayante rek moo lañ tudd jébbale kon moo tax ma ne kon nit ki da ngay nekk jullit jébbalu wala ñu jébbaluwaale la wala nga jébbalu ci koo xam sëñ bi tax nga ci jébbalu waaye murid gi moom ne suy dindi sëñ bi kon loolu bu ñu jàppee boobu xamle murid ñu nangoon ko parce que murid gi moom dafa yaatu ba nu ne mën nañ ko xamle waaye loolu moom mën nañ ko ci dàkk mooy de mënoo ñàkk nekk jullit mënoo ñàkk nekk am sëriñ mënoo ñàkk jaayante ndax bu dee feneen mën ngaa am sëriñ te doo ko jaayante murid gi nag foog nga jaayante moom ndax loolu ko borom murid gi indee waaw ba tey dëgg-dëgg murid ak fu mu basé fu mu tagawoo ak lu ci dugg dañuy delloo ci sëriñ bi rek téere bii moo la wax ne sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo ko mool da cee am benn document bu doy waar boo xam ne kenn ci gouverneur yi fi nekkoon moo ay laaj yu mu laaj sëñ bi xam nga tubaab dañoo doy waar ay seytaane lañ bu ngeen demee ci xëtum ñaar fukk ak juróom-ñeent yi ak fanweer ba da cee am benn ay question ay laaj yoo xam ne laaju gàtt la yoo xam ne tubaab benn kenn ci gouverneur yi moo ko laaj sëñ bi ama hamsasin tubaab bi nag leerul kan la am na ci gëstu am na ñu soxna kay Matoma nga xam ne bokk na ci gouverneur yi mujj nekk Sénégal ndax ni ñu waxee ci lettre bi ñu wax ne min amiri ndar mooy bu ñu ko waxee ñooy borom ndar lañ jublu te boobu ci wolof dañaan wax ñaari borom ndar dana am borom ndarum ndar ak borom ndarum Dakar borom ndarum ndar boobu mooy gouverneur du Sénégal borom ndarum Dakar mooy gouverneur de l'AOF parce que xam nga ne Sénégal moo doon capitale AOF boobu ci jamono système colonial boobu Sénégal amoon na gouverneur boppam mais mu amoon gouverneur itam bu l'AOF nga xam ne Afrique de l'Ouest occidentale française bépp moo ko yëlif kan la ci loolu lu ñu mën a gëstu la xam naa sëñ Fall ñoom ñuy gëstu ko di dinañ gëstu loolu waaye li am solo rek mooy kenn ci ab gouverneur moo ko laaj sëñ Touba bu ngeen damay indi laaj yi bu ne indi tontu sëñ bi nga xam ne boo murid geeg fu mu ko teg fu mu basé woo fu mu jógee lépp lu ci leer te ci nettali sëñ bi ma jëlee ko ci téeréb sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu fukki laaj la ak juróom-ñett la ko laaju gàtt la yoo xam ne damay wax ne laaju policier la boo ko seet xam nga gouverneur yeeg ñooñu ñoom ñëpp ay policier lañ rek seen mission principale moo doon doyal France ak lu fi saxal France te lu yëngul ne dañuy defe ne mën naa yëngal France rek dinañ ko xeex muy sob looy naan day jëm a piège sëñ bi di ko posé question yoo xam ne bu ngeen ko dégloo ay laaj yu gàtt fukki laaj yu juróom-ñett waaye boo ko dégloo ba déglu ca tontu rek da ngay xam ne xamul kam doon waxal da ko njëkkee wax ne ko yoonu murid fan la sosoo ca tàmbali ba nga xam kon day mel ni koy laaj nit man kan la ci yoonu mu sosoo ca tàmbali ba kooku fu mu juddoo fan mooy barabam bu mu nekk ñen ñoo ko topp ñëkk topp lan la bëgg ki njëkk sos yoonu murid lan la bëgg ci réew mu la nekkoon fan la faatoo kon jàpp nañ ñi da ko sosoon taxal ko ba faatu ba nekk ba fan la faatoo
ñan ñoo ñi des ci yoon woowu léegi yoon wu gudd yàgg woowu nga xam ne kooku sas na ko parce que man ba léegi di leen laaj ñan ñoo ci des ne ko kan moo njëkk a yeesal yoon wi ci Afrique de l'Ouest gi ñu nekk ba ne ko yoon wi fan la duggee ci Sénégal kon boobu mu ngi jàpp ne ba tey yoon wi kon lu jógee bitim réew la ñëw di sëñ bi